Bienvenue sur 28actu.net. 28actu.net, l'information livrée minute par minute. dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck. dal leen ak jàmm yóbbanteb galgal ubul làmb ju mag ji nu jàpp fanweeri fan ak benn ci weeru sulet bi nu jëm mbër yi ci jëm ku nekk yaa ngay bàkku ñaari mbër yi ci gën a siiw di coalition Benno Bokk Yaakaar ak coalition Yewwi Askan Wi tàbbi nañ ci guddi gu bët setagul taxit daanaka yéen kaay nu xëyandool ñoom ñëpp xëy di ci wax muy l'Observateur, L'As, Les Échos, Vox Populi, Source A, Enquête, L'Info, Le Quotidien, Sud Quotidien, Walf Quotidien ba ci lii Quotidien. L'Observateur ne muy coalition Yewwi Askan Wi di coalition Benno Bokk Yaakaar ku nekk yaa ngay jiñ sa morom ne respecté woo parité bi ba taxit ku nekk ci ñoom bëgg yay askan wi. Vox Populi ne liy dëgg daal moo di ñaari coalition yu mag yi tàbbi nañ ci guuta waaye Yewwi Askan Wi ne yii élection moom dañ koy nettali waa Benno Bokk Yaakaar ndax respecté wuñu parité bi ci seen liste nationale. waa Benno Bokk Yaakaar ne ñoom bu ñu waxul waaye Yewwi Askan Wi waruñoo wax ndax nag ci ñaar fukk ak juróom-ñetti liste yi ñu déposé fukk yaak juróom yëpp respecté wuñ ca parité bi. Laas yéenekaay bind ci xëtam la guerre des listes. Le Quotidien ne njuumte loo xam ne ñaari wàll yëpp ko def muy Benno Bokk Yaakaar di Yewwi Askan Wi ku nekk ci ñoom def nga erreur. Les Échos ne moo taxit ñu ngi koy jiñante ku nekk dinaan sa morom yaa daanu. Journal L'Info ne remontada la waa coalition Yewwi Askan Wi def yéenekaay bi ne la tax ñu wax ko te itam te tax ñu war koo gëm moo di ne waa Benno Bokk Yaakaar ñoo jekku woon ndax nag biroon na leen ni listub coalition Yewwi Askan Wi moom du jàll ci Dakar ndax ñàkk a respecté parité bi waaye démb ci la Déthié Fall mi mandataire bu coalition Yewwi Askan Wi génn ànd ak ay naataangoom ne waa Benno Bokk Yaakaar respecté wuñu parité bi ci liste nationale bi ndax nag ci ñaar fukk ak ñett ak ñaar fukk ak ñeenteelu place bi ñaari jigéen lañ fa toftal muy Rokhaya Ndaw ak Maymuna Njaay nekkit njombe loo xam ni Déthié Fall nee na muy direction générale des élections ak waa Sénat ñoom ñëpp biral nañ ko ni benn liste bi lañ yore li tax ba ñu gontu woon ñoom waa Yewwi Askan Wi jàpp ne Benno Bokk Yaakaar mu mënta bokk ci yi élection. ci Direct News waa Yewwi Askan Wi ne amul c'est-à-dire élection falum député yi nu jëm waa Benno Bokk Yaakaar dañ caa nar a toog di seetaan ndax respecté wuñu parité bi. Walf Quotidien ne Yewwi Askan Wi kay invalidé nañ liste Benno Bokk Yaakaar Source A ne ñoom ñaari coalition yëpp a daanu. Benoît Sambou ne Yewwi Askan Wi ci ñaar fukk ak juróom-ñetti département yi fukk ak juróom yëpp respecté wuñ ca parité bi mu yokku ci ne lënt yi nuy wax nag amul benn yoon boo xam ne si waa direction générale des élections wax nañ leen ko. Ousmane Sonko ne wax ji daal moo di coalition Benno Bokk Yaakaar nañ toog te noppalu ndax yi élection moom mënuñu cee bokk. Ousmane Sonko yokku ci ne Aminata Touré mi leen jiite woon ba fii amul on accélère amul mi mee ngi ñëw du dem campagne. Enquête yéene kaay ne njombe la boole ci bind ci aw xëtam séisme électoral. lii Quotidien ne commission bi war a valider liste yi kay moo amul liggéey boo xam ni du ko wax kenn. Sud Quotidien lu ci mën di am daal guerre bi moom tàmbali na li tàmbali te jeexagul moo di faat bakkan yi nuy gis ci même réew. L'Observateur ni bi ci mujjee guddik biig la am yéene kaay rue 15 angle Corniche bi ne tey laa leen di wax na mbir ma demee ca Pikine rue 10 soxna suñuy wax Kiné Gaye place ba muy liggéey di ab multiservice fa la fa ay nit yu ngànnaayu di ay agresseur dugg fekk ko fa ngir bëggoon a jël xaalis ba mu yore ndaw si doon bañ lànk ne du ca dal ci la ko gaay yi jamee paaka ci pooj bi déewul ñu daal di koy jam ci biir bi mu soogaa faatu. Journal Futurs Médias bi ne li ci gën a doy waar nag moo di ne ndaw si dafa ëmboon ba toll ci juróomi weer. Les Échos ne kaawteef dëgg kay moo am démb ca Pikine rue 10. Libération yéene kaay ne kaawteef it moo am ca Casablanca ga ca Maroc yéene kaay bi ne Fatoumata Baldé doomu Sénégal la bu nekkoon ca Maroc nekkoon fa ak jëkkëram moom it dañ ko fekk ñu jamate koy paaka ba mu ñàkk bakkanam. Libération yéene kaay ne boroom këram di Ibrahima Diop lan wax ni moo ko def ba tax police bu Maroc teg na ko loxo di lu doy waar it moo am ca Jidda Caaroy kaw xibaar baa ngi ci page 7 bu L'Observateur. Journal bi ne benn élève bu ay atam toll ci fukk ak juróom-benn nee na jëkkëri tantam moo ko violé ci benn guddi bi mu noppee jox doomam ju góor yéenekaay bi ne moo tax ba bàyyi bekk doom ji yëpp police bu Caaroy teg na leen loxo di leen toppe mbirum kàccoor saay-saay ak bokk di yàkkataan gune